asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar tey ñëwaat ak yéen ci turu daairatul i'tisaami bi xablillahi wal firaar an tafarruq wal malaahi muy daaira bi nga xam ne mooy ngoy ci guumu yàlla gi tey daw lépp luy indi tàqali ko akum fo muy tur woo xam ne ni sëriñ Abdul Xafoor moom Maam Mor Jaara borom Saam moo ñu ko joxoon muy daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti Maam Mor Jaara yépp ki ci kàddu gi nag di seen mbokk Baye Dame Mbaye muy président commission communication culture sociale daayiratul i'tisaam bi hablillah. kon tey ñu ñëwaat ak yéen ci benn lettre benn bataaxal boo xam ne ni Sëriñ Tuubaa mi ngi ko bindoon taalibeem di magam Maam Mor Jaara borom Saam bi mu nekkee ci géej gi. maa ngi ko tàmbalee ci bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi alxafidi alkarim wassalaatu wassalaamu ala alshafii alazim sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi dawi taslim. maa ngi tudd yàlla di sant suñu boroom di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. hada wa innahu min abdillahi taala wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam muhammad ibnu muhammad ila aqihi shaqiqihi muhammad ibnu muhammad xusuusan wa ila kaafati l ixwaani fi llahi taala wa fi lxarabati umuman. kon bataaxal bi mi ngi jóge ci jaamu bi yàlla di liggéeykatu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di muhammad doomi muhammad muy Sëriñ Tuubaa jëm ci mbokkam jëm bokkal ndey ak baay di magam muhammad doomi muhammad ci ak jagoo moom la lettre bi jëm. waaye tamit mi ngi jëmaale ba tey ci mbooleem mbokk yi ci wàllug yàlla ak mbooleem mbokk yi ci wàllug jege ñaale ñoom ñëpp. mujibuhu an taalama yaa aqi bi anna hada al kitaaba katabtuhu fi l bahri. li waral bataaxal bi nag mooy yow sama mag Maam Mor Jaara na nga xam ne bataaxal bii maa ngi la ko bind ci biir géej gi. wa uusika bi taqwallahi wa bi iqtifaai sunnati nabiyihi. ginnaaw bi mageel gi jàllee nag ginnaaw maay sab sëriñ maa ngi lay dénk di la digal nga sax ci ragal yàlla ak topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. wal yakun ibrahimu wa siidil muxtaar wa gayruhum min al ixwaan minka fi amrin waaxid wal tarhamhum wal yubajjiluuka. kii di Ibrahim di Sëriñ Ceerno Ibra Faati ak maam Cheikh Anta ak ñu dul ñoom ci mbokk yi ñoom ñëpp loo nekk nañ ca nekk nañ topp sa ginnaaw ci lépp buñ wuuteeg yow ci dara na nga leen yërëm te ñoom it nañ la màggal. wal yakunil iyaalu wan nisaaw maha ibrahima fii tuuba in amkana wa illa fa fi ayi makaanin shaa allahu wa tayaqanu bi anna allaha maana wallahu taala fi kulli makaan. njaboot gi ak jigéen ñi nañ des ak ibrahima ca tuuba bu jàppandee bu jàppandiwul nag bépp barab bu soob yàlla rek maam Cerno mën na faa dem moo njaboot gi ak jigéen ñi. waaye na leen wóor ne yàlla ànd na ak ñun te yàlla moo ma ànd ak ñun nag mi ngi ci barab bépp. moo tax bu du tuubaa rek di fa nen bu ma nee des ak ñoom tuubaa njaboot gi ak jigéen ñi na fa des ak ñoom. bu tuubaa jàppandiwut barab bu ko soob rek na fa dem te xam ne yàlla ànd na ak ñun. kon lii mooy lettre bi nga xam ne maam Sëriñ Tuubaa bindoon na ko Maam Mor Jaara borom Saam bi mu nekkee ci géej gi di ko joxawaale tamit ay ndigal yoo xam ne ni mi ngi jëmaat ci maam Cerno borom daaru ak ci maam Cheikh Anta di ko jotli ay nuyoo. kon seen mbokk Baye Dame Mbaye président commission communication culture daayira bi lëkkale sëti Maam Mor Jaara borom Saam jërë ngeen jëf.